الطريق إلى الجنة TV, le chemin du paradis. lii benn histoire la bu ñu leen di nettali mbokk yi mu doxoon ci benn góor goo xamante si nii góor gu mënoon a jaamu yàlla la waaye goo xamante si nii ku mën a taxawal waxtu suñu borom yi la ba fépp ko waxtu julli fekk lépp lu mën a def dina wàcc ngir julli jox yàlla waxtu wi. léegi nag góor gi ci dëkk boobu nga xam ne dëkkoon na fa histoire bi ñi leen di nettali da cee amoon benn ndaw soo xamante si nii ndaw si dafa déggoon xibaar bi mu nekk xibaar boo xamante si nii xibaar bu ko metti la. léegi nag mu ne dana jug def la tout pour tromper waa jooju nga xamante se nii mooy góor gu mën a jaamu yàlla gi ci loolu muy def pour wan ko ne ko jaamu yàlla am googu muy def yépp ay neen la. léegi nag ndaw si moom fépp fu mu toll mi ngi xool nu mu mën a jaaree góor gi ba mën koo tromper pour yàqal ko jaamu yàlla googu nga xam ne si ni mi ngi koy def te fépp foo xamante se ni waxtu julli fekk na ko fa mu def ko. pexe yu nekk nag teg na ko pexe bu mu teg rek suñu borom nasaxal pexe boobu noonu pexe boobu daal di mooy. léegi nag benn bis nag ci ay boori timis yooyu noonu góor gi doon génn nag yor otoom léegi soxna si nag da koo dabaale bàyyi ko ba mu egsi comme xam na ko te xam na ne moom lay jéem a wut. léegi mu daal di koy ñaan ne ko doo mu yóbbaale. léegi bi mu ko ñaanee góor gi daal di xam ne nit moom bu la ñaanee lu baax rek da nga koo war a may rek comme moom nitu yàlla la te jaamu yàlla bi mu woote bu dee dëgg la il faut mu fësal ko. léegi mu nangul ko loolu yóbbaale ndaw si. léegi nag ndaw si nag bi mu nekkee ci oto bi nag ñoo ngi ànd. léegi bi mu demee ba nga xamante ne góor gi jub si na ci biir dëkk bi ñoo ngi gis ay paa yoo xamante ne ñu ngi toog di waxtaan comme ni nga koy gisee ci suñu réew mi. léegi ndaw si nag bàyyi ba ne ko buñ eggee ci mbooloo mais nam nga may ma wàcc foofu ndax foofu laa jëm. góor gi nangul ko loolu bi nga xamante ne dem nañ ba egsi ci mbooloo mi ci la góor gi daal di gaare otoom ndaw si wàcc. bi mu wàccee nag daal di wax góor gi ne ko léegi nag man maa la yóbbaale woon koy wàccee naa la xanaa waxoon fii laa lay wàccee mu ne ko léegi ma war a fay. góor gi daal di jaaxle trop ndax nan lay mën a yóbbaale ndaw si ba fii ndaw si taxaw pour bëgg koo indil ay problème naan ko xaalis bi nga ma war a amee nag bi ma war a fay. yow yaa ngi ma jël yóbbu ma def ma lu la neex ba heure bii nga ñëw fii war maa fay sama xaalis fayoo ma ko. léegi ci la coow lu jugee nag ba ñëpp ñëw ci la ndaw si commencé nag di yàq paa bi commencé di wax naan moom moo ma yóbbu def ma jëfam ju ñaaw ba noppi war maa fay sama 150 000 fayu ma ko nekk fii bëgg maa indil coow. gars yi daal di waaru ñun ñëpp ku nekk daal di jël sa loxo daal di teg sa gémmiñ daal di waaru. nit yàlla boo xamante se ni moom moo dàq jaamu yàlla fii ba ñëpp seddal ko nit koo xamante ne fu ko waxtu julli fekkee mu bàyyi lépp lu mu doon def julli. kon nit kooku tey moo taxaw fii di def jëf ju ñaaw ji. gars yi daal di waaru lool ku nekk dëpp gémminam. léegi nag bi nga xam ne dem na ba coow li nar a bëri nag ci la ko góor gu waxee ne ko bu fekkente se nii li ngay wax dëgg la ci yow garaawul man dinaa la jox xaalis bu fekkente se ni yaa ne xaalis bi ma la yoreel man maa la ko yoreel dinaa la ko jox. góor gi ne ko ñaata laa mu ne ko 150 000 mu génnee xaalis bi jox ko. bi nga xamante ni jox na ko ndaw si nag ndaw si dem na dugal pasa bi ci xaalisam dem ci la paay toog nag continuer li ñu doon def nag. nees tuuti noonu rek bi ndaw si jéggee rek di dem jéggi ci télé bi noonu rek ci la ko ab benn oto daal di fiiree nag di ko oto bi fiiree nag longtemps ambulance di ñëw pour jël si ko ndaw si foofu la ñàkkee bakkanam. ci la nit ñi waaru nag ñu toogoon foofu ñëpp waaru daal di dëpp seen gimin ne dafa mel ni kon ndaw si lii nga xamante ni moo ngi ko doon wax nekkul loo xamante ni dëgg la waaye da doon tuumaal waa ji ndax lii mu def nii avant muy egg këram même pas 2 minutes mu jéggi ci télé bi rek oto fiir ko mu daal di faatu ci saasi. ci la nit ñi nag daal di dëppee seen gimin daal di waaru lool nekk histoire bu doy waar bu doxoon ci ndaw si ak ki nga xam ne si ni mooy waa ji nga xam ne si ni ku mën a jaamu yàlla la. kon mbokk yi histoire bi li ñu ci mën a jàngatee bëri na lool ndax da ngay gis koo xamante ni day jug di jaamu yàlla def lu baax waaye yaay nga gis koo xamante ni day jug rek ngir yàqal ko loolu muy def. waaye de as gor képp ku ko toroxal wala képp ku ko tuumaal balaa yàgg dara di nga gis loolu noonu moo xam léegi lay doon
wala moo xam ëllëg lay doon waaye balaa ngaa faatu di nga ko gis. kon mbokk yi histoire baa ngi noonu nañ ci jàngate waat bu baax. wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.